MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal jàmbaaru baykat bee kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal jàmbaaru baykat bee àndandoo taxaw ngir fésal jàmbaaru baykat bee. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp si Médina Cheikh TV tey jii comme ni leen ko waxee woon wàcc nañ ci terrain bi tey ñu ngi si benn dëkk bu ñuy wax Càggar nekk si wetu Rosso Sénégal tey jii ñëw fii waxtaan ak baykat yi ñu ngi nekk nii si tool bi nga xam ne toolu Oumar Diagne la nga xam ne ñëpp xam nañ ko ñu ngi liggéey ci wàllu maraîchage liggéey ci wàllu garab bi liggéey ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu mbay kon ñu ngi fas yéene kon dugg ci biir tool yi ànd ak baykat yi pour waxtaan ak ñoom ñu waxal seen lan ñu bopp ndax comme ni ñu leen ko waxee woon rek bëgguñu wax dara loo xam ni baykat bi wax ko defee ñoom seen bopp ñu doon wax ngeen mën a xam dëgg-dëgg bayu Sénégal naka la demee ko defee ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu yëngu ci wàllu mbay ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu xam naka la mbay di dundali Sénégal ñoom tamit ñu ngeen di wax bisimilah. fésal njàmbaaru baykat bi. kon ba tey sunu mbokk yi ñuy topp si Médina Cheikh TV ñu ngi fii si dëkk bu ñuy wax Càggar nekk ci wetu Rosso Sénégal ñëw di waxtaan ak baykat boo xam ne baykat bu yàgg la si zone bi parce que képp koo xam ne wax nañu Oumar Diagne ci zone bi xam nañ ko Oumar ñu la doon laaj ci ñaata at a ngi nii bi nga commencé bay ak léegi. waaw fii daal mu ko commencé léegi nekk na 10 ans waaye 2012 daal laa commencé woon def fii garab yi te benn agent ANCAR bu ñu wax ci ba moom fi ñu doon bu ma koy wax nag ni ma garab yi da nga koy def boobu garab yi bëgguma ko moom mujj mobilisé sax moom jël garab yi def leen fi bu leen fi bu ñu am ñaari at si laa gis njëriñu garab bi waaw moo tax tey lépp lu ma mën a am fii def ko garab daal moo ma gënal ak banaana daan naa fi bay ay kaani di fi bay jaxato waaye yooyu yëpp léegi gis naa ne garab yi daal ñoo ëpp njëriñ waaw. voilà beneen bi mooy gis nañ fi mango gis nañ fi banana gis nañ fi citron gis nañ fi lu ne léegi dañu bëggoon laaj yow naka nga mën a boolee liggéey boobu yëpp. waaw liggéey bi nag am na temps neexoon na trop ndax boobu surga yomboon na waaye léegi surga yombatul am na jamono moom pour nga liggéey ko dafa yomb waaye léegi surga amatul léegi am gardien sax moo gën a yomb moo tax sax tool bi xaw a am tardif bi léegi bu fekkoon ni ma am ay surga yu fi nekk kon dina gën a neex daal loolu daal mooy suñu jafe-jafe. léegi liggéey bi nga fi dalee li nga fiy liggéey nii est-ce que yaa ngi fi dindi loo xam ni di nga si mën a yor sa kër di nga si mën a dundal sa njaboot di nga si mën a def loo bëgg ndax bay daal mi ngi lay jox loolu ndax nit ñi bëgg nañu xam parce que ñu bare dañu nekk côté si yeneen zones yi xamuñu bay nu mu demee boo leen waxee ñoom gëmuñu bay nit ki mën na si dund léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk nag yor ko léegi yéen nettali si làmmiñu boromam parce que ñun loolu moom moo tax ñu jógee fu sore ñëw waxtaan ak baykat bi si boppam ndax moo nañu tàppe internet bi wala tàppe fu nekk laaj bay ci waalo mais mën na la jox ay chiffres mais nag lu tax ñu ñëw ba si àll bi waxtaan ak yéen ñu bëgg dégg yéen seen làmmiñu bopp yéen ñii di bay bi ndax yéen a si dund wala bay bi ñu ngeen siy def. waaw actuellement bay bi moom ñoo ngi siy dund ndax amuñ sax lu dul mbay moom lu ñu am waaye problème bi daal moom mooy problème de moyen gannaaw moom bu fekkee ne nga am nga moyen pour nga liggéey fi dafa yomb ndax man banaana bi boo xoolee jëkkoon naa ko fi def waaye xaw ma ko woon waaye actuellement fi ñu toll léegi bu daal 2 hectares ñeme naa ci def ba 3 ñeme naa ci def ndax gis naa njëriñam année passée gis naa njëriñam bu baax moo tax léegi maa ngi koy planté commencé naa ko planté zone bële waaw loolu dafa gis naa ko même jën yi aussi baax nañu waaw pisciculture yi fii waa ANA indi woon yooyu am nañu solo trop waaye problème bi mooy suivi bi waaw baadoolo moom mënu koo kii il faut nga am financement waaw loolu daal laa fi gis waaye gannaaw moom mbay mi moom wax dëgg yàlla nun ci lu ñu mën a dund daal. voilà beneen bi mooy comme côté bi ñu jaar ñu ay toolu ceeb kese lañ fi gis fii ñu ngi fi gis mango léegi mango ji ñu gis nga xam ne macha allah mi ngi nii commencé di am doom est-ce que moom li mu lay indil par rapport ak ceeb bi wala par rapport ak mboq wala loolu ban nan nga ko jàngate daal ñoom boo leen doon tëkkal seen mbay. waaw xam nga mango bi moom ak ceeb moom du ñu bokkul waaw ndax ceeb bi moom toujours du ñu war di ko am ceeb bi moom mooy boo seetee daal
moom mooy suñu coffre-fort yi gën a wër li wër te wër mooy mango ji baax na ndax dana am benn at mi yëpp benn yoon nga ci récolté waaye moment yaa ngi koy récolté aussi moment yooyu day baax trop aussi dafay garanti suuf waaw dana tax surga mën fi nekk lu mel na mango bi daal ak citron bi ak banana bi yooyu ñoom ñoo mën téye surga si biir tool bi waaw waaye gannaaw moom yeneen mbay yi mënuñu ko téye waaw yooyu moom tant que ñoo ngi fi rek tool bi léegi chaque fin de mois mën na fay surga waaw beneen bi fi ma lay laaj tamit moom mooy xam naa ni comme ni nga ko waxee yàgg nga ci mbay léegi boo gisee bay bu njëkk comme ni ngeen doon bayee bu njëkk ànd ak seen ay papa di bay ak mbayu léegi ban différence ngeen si gis parce que am na ku ma jot a waxtaanal mu ni ma bu njëkk ñoom dañ doon bay presque daaw nañuy denc ceeb at di si dund mais léegi loolu mënatul nekk waaw léegi nag yéen loolu maanaam bay bu njëkk ak léegi naka ngeen ko ban différence xam nga loolu lu ko waral mooy mbay bu njëkk boo seetee bi ngay bay du nga doon bay benn heure jamono boobu boo si bay dafa leer ni noor bi doo bay waaw moo waral boo gisee dund yu bari di wàññeeku mooy da ngay bay léegi contre saison bay saison normale toujours da ngay calculer ni rek bu ma paree saison normale même bu daa 10 sacs bu ma bayee contre saison dina amaat dund loolu moo waral baykat yu bari mu leen di trompé boo essayé ci bee rek da ngay ñàkk sa dund waaye bu njëkk boo gisee mag ñi doon am ceeb di ko denc ren ba déwén dañu doon prévoir ni moom mbay mi même bu ñu ci amul dara nañu am dund loolu. dëgg la waaw te dafa mel na jamono ji si la bëgg-bëgg yi gën a bari. ok loolu la. voilà léegi beneen bi Oumar moom mooy gis nañu Sénégal nekk na dëkk boo xam ne presque wax nañu 60 wala 70% ñu yëngatu ci wàllu mbay li ñu yëngatu te gis nañu état bi mi ngi def ay effort ci wàllu mbay bi léegi dañ la doon laaj est-ce que yéen baykat yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si àll bi di bay est-ce que ndimbal yi nga xam ne état bi ñu ngi koy dimbale jëmale ko ci wàllu bay bi yéen a ngi koy yëg. waaw loolu am na zone yu mu am rek waaye suñu zone bi moom amagu fi zone bi ñu nekk nii état bi moom jàppale gu fi kenn fii daal moom loo fi mën a am sa doole ko def gannaaw moom bu daal zone ceeb bi donc waaye suñu zone bi nga xam ne daal zone de maraîchage bi ñu gisaguñu ko. léegi beneen bi moom mooy tey jii bu fekkoon am na looy tëje am na kàddu yoo xam ne mu ngay tëje comme ñëpp ñu ngi ñuy déglu kàddu yoo xam ne mu ngay tëje di ko soññ ñi nga xam ne ñu yëngatu ci wàllu mbay ak ñi nga xam ne sax bëgg nañu dugg ci bay ba pare xaw ragal léegi ñag yow loolu lan nga leen di wax. waaw mbay mi moom wax dëgg yàlla boo amee terrain daal bay laa gisuma lu dul bay waaw mbay nag neexul waaw boo yàkkamtee moom doo ci am dara ndax fii ba mu fi commencé léegi mu ci 10 ans am na jamono sax waxuma dara duñu ma wax ne ma kii dafa dof waaye actuellement fi ñu toll nii léegi terrain bi duñ ma ci mën a jox gisuma ko la ma gis daal mooy liggéey ko ndax xam naa tey jii gëm naa ne ëllëg man même bu dul man sax ëllëg samay doom am nañu retraite waaw kooku moom gëm naa ni moom dama koy gën a valoré loolu daal laa gis te xam naa ne ici zone bi képp ku fi nekk léegi waaw tey di nga gëm ni place bi léegi am na changement waaw changement bi nag grâce à Thioub moom fi jàppale wax dëgg yàlla moom fi ndee garab yi waaw ci laa gisee njariñ bi bay tay tool bi ak fa ma dem actuellement maa ngi jël surga bi nga xam ne gardien kese la tool bi sax actuellement fi ñu toll mënu ko fay waaye daf may jaral ma wuti fu nekk dama ko fay ndax bañ sama tool yàqu ndax xam naa ni fii ak 4 ans suma kanam leer na ma ni tool bi du nekk mu nakk yoon moom leer na ma ne. voilà donc Oumar ñu ngi lay jaajëfal bu baax si temps bi ñu la fekk perte parce que ñu ngi la fekk yaa ngi jëmbat ay banaana fële ñu jël sa temps arrêté sa liggéey ñu waxtaan ak yow donc loolu dana si. ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si jàmbaar julliti baykat bi taxaw ngir saxal meññeent yi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi fësal jàmbaaru baykat bi. waaw ba tey suñu mbokk yi ñuy topp ci Medina Cheikh TV ñu ngi fii ci Waalo comme ni ñu leen ko waxee woon parce que dañuy jël suñu oto déplacé wu fu sore jóge ba Saint-Louis ñëw dugg ci biir Waalo bi xool naka la baykat yi di liggéey bi ñu ñëwee fii fekk nañ fi mboq fekk nañ fi mango te yaakaaroon nañu sax ñun fii lii du fi ñore parce que ñun Waalo bi ñu dee ñëw si yoon bi ni ay toolu ceeb kese lañu gis kon ku baax ñu ngi la fekk si biir tool bi macha allah yaa ngi récolté mboq mi ñu yaakaaroon sax amul fii léegi yéen naka ngeen def ba kañ ngeen fi ñaata at yéen a ngi fi ak naka ngeen def ba réussir bi. daanaka yàgg nañu mais nag 2008 bi ñu commencé exploité fii ndax daf ñu woon garab suñ doon def ay maraîchage yu sew rek nekk ci campagne forêt campagne ceeb jot ñu baykat yi dem
léegi ñu dem ba ci biir ñu ni comme que loolu foo ñu delluwaat defar suuf si yaa ngi dégg ci la ñu wut moyen dem wuti pompe ñu ci teg commencé bind suñuy garab jëmbat muy dem taxaw ndànk-ndànk si boole leneen ñu dem ba ci biir Omar Diagne grand Omar Diagne ñoo jox ñu système ñu dem ci yaa ngi dégg ñu commencé progrès nag yaa ngi léegi après sama beneen copain ñëw fii muy abu après moom indi ay moyens ñu dolli si yokk affaire bi dina dox boobu ba léegi macha allah ñu ngi si bay mboq ñu ngi bay mango léegi soble macha allah mu ngi dox. waaw macha allah léegi fii gis nañ ni fii xaw na rëy. fii ñaata hectare la ñaata hectare la. fii 1 hectare 15 la. 1 hectare 15. voilà macha allah 1 hectare 15 bi yéen di ngeen si def mango di ngeen si def mboq. di ngeen si def maraîchage di ngeen si def lépp. est-ce que loolu tey jii permettre na leen ngeen mën si dundal seen njaboot wala ngeen mën si am loo xam ne mën ngeen si dund. macha allah bu doxee daan si dundal suñu njaboot mu ngi si faj suñu soxla mais actuellement nii doxagul baax ndax xorom si moom moo des. xorom si moo des moo tax ñu ngi koy jéem sax di si def ceeb ndax xorom si bi ñu desee loolu ñu si def beneen gàncax ba nga xam ne ñu jaaru maraîchage yi mais garab yi ñoom ñoo ngi porte bu baax. fësal jàmbaaru baykat bi. ci kàttanu yàlla mi dundal suuf si jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee ci kàttanu yàlla mi dundal suuf si jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee. waaw kon Demba ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar donc di rafetlu seen liggéey ndax gis nañ ne fi wax dëgg yàlla du caaxaan mooy fi indi ndax gis nañu tamit booloo bi ngeen ànd di booloo parce que bi ñu ñëwee léegi wax ak Oumar moom moo nekk si tool bi dafa wax ne ndax gis ngeen diw parce que bañ na rek ëllëg ñu gis dara te ñoom feeñu leen te yéen ñëpp bokk liggéey yéen nag ngeen organisé woo fii di liggéey te amu leen fi benn jafe-jafe. waaw ñu organisé nii la rek duñu ànd ak suñu waa ji Oumar donc nekk bi ñu amee ñu organisé ñu ànd liggéey lu xew dañuy wootante ñëpp ku nekk jàpp même suñu pompe bi paane dañuy wootante ñu jàpp ku nekk jàpp fi nga jàpp ñu ànd liggéey looloo tax amuñu benn problème ci liggéey bi daal amuñu si benn problème loolu daal la ci am. waaw macha allah léegi maanaam maa ngi ko doon laaj sànq ni que est-ce que comme li ngeen si liggéey tamit yéen a si gis seen bopp mën ngeen si yor seen kër wala mën ngeen si dund wala yu demee noonu. waaw parfois daañu ci gis suñu bopp parfois duñu ci gis suñu bopp ndax duñu sonn da ngay liggéey ba yàgg nag yi ñëw yàq ko maa ngi ne léegi li ma liggéeyoon fii yëpp nag yi dañ ko lekk loolu mooy suñu problème mooy da ngay liggéey ba war a récolter nag yi ñëw yàq lépp loolu daal mooy suñu problème mais bu dul woon nag yi dañ ciy gis suñu bopp bu baax a baax. waaw loolu moom xam naa jar na koon waxtaan diggante baykat yi ak sàmmkat yi parce que ñoo dëkk waxtaan ndax problème bu yàgg la mais suñ si waxtaanee rek après xam naa solution dana am. waaw loolu moom war ngeen ci gaaw parce que loolu moo ñu gën a sonal actuellement nii loolu moom bu ngeen ci waxtaanee ba am ci solution ñun ñëpp daañu gis suñu bopp ci mbay mi ñun moom la ñu bëgg moom rek la ñu xam bu ma liggéeyul fii laay nekk samedi dimanche yëpp fii laay nekk ci tool bi dama yor surga ak yëpp di liggéey loolu daal mooy mbébét bu ñu am bi quoi. jërëjëf. jàmbaar ju leeti baykat bi taxaw ngir saxal meññeent yi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi. ba tey yow dafa mel na maa ngi gis ni ñaam bi laa gis fii de. kon ñaam bi nangu na fii tamit. daaw jëg dama ko defoon fii. waaw. waaye dafa jur ba nga xam ne dafa ma jaaxal te léegi ñaam bi ji dafa aasi sel fi mu ne nii boo ko jëmbatee si place boobu xorom dana yéex a jàpp waaye boo xasee ba jàpp day génn xorom bi daf koy jëlee bu gaaw moo tax léegi il faut ma ñemee ko pour def si tool bi te am na njëriñ ndax bàyyiwul fare boo seetee benn yoon nga koy engrais man nga ko bàyyi day dàq xorom bi day defar sa suuf moom yàgg nga koy def wala yaa ngi soog waaw yàgg naa ko def nag waaye fii moom ñaari at benn yoon laa ko mas def benn nag laa ko commencé planté si terrain bi xam naa daal léegi mu arbre fruitier bi ñoom ñooy suma bay léegi. waaw macha allah am na solo kay. parce que gis naa ni daal léegi genre ferme yu mel nii daal ñooy mën a tax baykat bi dund si mais daal yàlla def na daal li nga si mën a yore sa kër di nga si mën a dund di nga si mën a def lépp. léegi kay affaire bi kay farloo fi des rek xale yi taxaw seere ko liggéey normal buñu
ko defee mën na am dana dem bay sax dana dépassé kër mën nañ ci am leneen. macha allah waaw loolu am na ci yaakaar. daanaka tey jii maa ngi seen yaakaar bu baax. am na solo. te da nga xam jot quoi amul benn benn place bi. dëgg la te tool doo ko génn. waaw te jot tool yaa sa njaboot. waaw suñu dimbali daal lu ñu wut léegi ñaan yàlla suñu dimbali rek. yàlla baax na parce que lii moom li ñuy wax ni ndimbal na sa fekk loxol borom yéen ñii ku leen fekk fii ngeen di liggéey yaakaar naa ni moom ku leen pousse rek ngeen dem bokk la ñoo xam dañuy toog di wax ni gouvernement bi li gouvernement garab moom baax na trop c'est vrai que boo ko jëkkee jëmbat di nga toog ñaari at ñetti at waaye bu commencé jur rek jeex na dootul arrêté léegi ba mu ko jëmbatee sax dafa mel ne léegi dañu nekk si man ñetti dafa mel ne si man at mu ne damay récolte waaw ndax yi fi nekk yi moo tax yeneen yi day gaaw si man waaw léegi am naa yu jur kon fi defee garab du ma ko gaaw a yëg daal léegi dafay mel ne garab yooyu ñoo fi nekk moo tax léegi production bi day yokk su ma ko yëg day yokk voilà parce que fële sax même tool yële si kanam fële waa ji nekk ne si kanam gis naa ne moom tamit ay garab la commencé def ay garab yu ndaw xam naa dinaa fa dem si kanam tuuti xool ko indi na ay koko yëpp waaw am na solo ndax yii mu gis mu dox rek ndax gis na fii garab yi dox rek moom tam mu xam ni kon découragé woon na mais gis bàyyi na terrain waaye bu ñëwee fekk fi garab yi gis garab yi commencé développé mu fekk ñu mango mu commencé dafa mujj am courage ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si jàmbaar julliti baykat bi taxaw ngir saxal meññeent yi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bi fësal jàmbaaru baykat bi. maa ngi ñëw fii léegi si biir tool yi gis la yaa ngi nekk fële doon liggéey moom wala ñëw toog ñu waxtaan naka nga tudd. man Samba laa tudd. Samba fan nga dëkk. man maa ngi communauté rurale de Gandé. communauté rurale de Gandé waaw yow da nga ñëw fii pour liggéey wala da nga ñëw fii pour liggéey wala yaa ngi fi soog a ñëw pour liggéey. man damaa ñëw fii. waaw depuis ñaata temps ngay ñëw li nga ñëwee fii yàgg. yàgg na yàggu waaw yow naka nga gisee liggéey bi nga xam ne fii moom ngeen nekk di liggéey naka nga gisee liggéey waalo bi fii ak mbay meeg yooyu comme yow da nga jóge fu sore ñëw pour liggéey pour yóbbu seen kër yow naka nga gisee liggéey fii waalo bi. contrat bi ñaata weer nga si ñëw ñaata weer nga si ñëw contrat. ñaata weer laa signé contrat. waaw 8 mois. waaw kay kon mais waaye comme liggéey bi ngay liggéey fii rek nekk na gis nga ni daal waalo liggéey bi daal am na mbay mi daal mi ngi jëm kanam. waaw xam nga man sama ji bopp gëstu bi bëriwul parce que jaxasoo ak yéen dégg nga jéeg lu ngeen def ma fekkee fu ngeen dem ci tournée fekk maa ngi xool gis lu fa xew lu baax ak lu bon comme que génn ma fi wala su ma génn fii ci biir dëkk bi rek laay dem rek léegi may rek delluwaat fii mënuñ xam li nekk ci bitti mais licence daal man dama ñëwee fi ba léegi maa ngi sama liggéey alhamdulilah rabbil alamin daal maa ngi sama liggéey daal. waaye mango yi yow yaa leen di kii yaay toppatoo mango yi. waaw toppatoo bi daal toppatoo bu yem la parce que maa ngi moom man jiw ma leen fii laa leen fekk li des daal muy lim siñaanti woon ak boroomam muy naa ko dimbale aaral ko toolam lépp lu nuru ak yàq-yàq bu ma ci tegee samp boobu ba léegi liñ signé woon maa ngi ci lépp li nga xamante ne ay yàq-yàq la su ma ci tegee samp dinaa ci jéem bañ sam kemtalaay kàttan moo xam manga bi la moo xam limon bi la moo xam banaan bi la moo xam garnaat la moo xam pulóox la moo xam naaj la moo xam leneen ak leneen parce que leneen lu nekkoon na fii waaw mu mënti doon daal li ma dénkoon man maa ngi ci def sama kent laay kattan. beneen bi bu ñuy jeexale ak yow mooy yaa ngi wax léegi ni
wala da ngay dellu fa nga jóge woon. waaw bu contrat bi jeexee li mu bëgg muy ñibbi même su may ñëwaat tamit wax dëgg yàlla moom ci jimmi boppam sax xëy na amoon na sax lu ko gënaloon muy maanaam mu téye ma fi sax parce que mu may wax naa ko seetal su ma ko gisale keneen damay dem su ma gisee keneen naa ko jàppale ma indi ko ci waajee Baba Dieng mu téyel ko pour mu remplacer ma tey ci suba sax mu may wax su ma jeexlee ba mu récupérer ma li ma yoral su ma mënee continuer sax moom loolu moo gën a looy xam naa ne lu daal doo mun nekk. waaw jërëjëf kon Samba ñu ngi lay nuyu bu baax di la remercier bu baax di la bàyyi nga dellu ci liggéey bi. kontaan nañu bu baax jërëjëf yàlla na yàlla kontaan ci yéen. jërëjëf. kon mbokk yi ñu doon topp ci Medina Cheikh TV tey jii ñu ngi leen ñëwaloon benn dëkk bu ñuy wax Càggar fekk fii benn baykat bu ñuy wax Oumar Diagne ak ñi nga xam ne ñoom la nekk àndandool ci zone bi ak ñi nga xam ne ñoom leen liggéeyal ñi nga xam ne fekk na leen ci tool bi ñuy liggéey kon di leen wax ni kon Medina Cheikh TV lu tax mu def loolu moom mooy gannaaw comme ni leen ko waxee ba Seydi Mouhamed El Cheikh defoon waxtaan bu am solo ci agriculture ak ci éducation ci benn édition spéciale wax nu naka la mbay di développer réew loolu moom moo tax ñu wàcc ci terrain bi dem fekk baykat yi fi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee toog waxtaan ak ñoom ci naka la ñu mën def pour jàppale leen waxtaan ak ñoom ci naka la ñu nañuy bayee ak yan jafe-jafe lu ñu mën a am waaye waxoon naa ni tamit nag yamuñu kese ci loolu kon émission fësal njàmbaaru baykat dana wane ñi nga xam dañuy napp dana wane ñi nga xam dañuy sàmm dana wane ñi nga xam dañuy yar jën bépp acteur boo xam ne yaa ngi ci milieu rural bi di yëngatu ànd ak baykat yi kon Medina Cheikh TV dana ànd ak yéen ci terrain bi dem ci terrain bi muy Waalo muy centre bi muy Casamance waxtaan ak baykat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ndax gëm nañ ni amul benn réew boo xam ne développé na te jaarul ci bay kon seen émission fësal njàmbaaru baykat ñu ngi leen di jox rendez-vous prochainement pour ñu demati yeneen zone waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk foofu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. àndandoo taxaw ngir fësal njàmbaaru baykat bi àndandoo taxaw ngir fësal njàmbaaru baykat bi fësal njàmbaaru baykat bi